مناله فريدتان بلا زيادة ولا نقصان نيتنا وكفنا عن مفترات لوجه باق مطعم بالطيبات مسنونه ثلاثة عند اللبيب تعجيلنا الفطور من بعد الغروب والثاني تاخر سحور الليلة ثالثها كف اللسان قولا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد العليم وعلى آله وصحبه ذوي التعلم والتعليم وجعلني بجاهه ممن أتى الله بقلب سليم. ginnaaw loolu bokki jullit yi bokk yu tedd yi ñuy topp noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weer wu tedd wu mag wi ñu nekk di fas yéene ñëwaat ànd ak yéen ci lenn ci njàngale sëriñ bi yi ñu baaxoo ànd ak yéen tey nag ñu bëgg a ñëw ci benn ci tomb wala njàngale sëriñ bi yu mu jëmale woon ci woor ma ju ñu war a jox weeru koor ak tamit moytu gu ñu war a moytu def ci ak mooy yàlla niki noonu tamit tomb boobu nag sëñ bi daf ko tuddee woon nasihatun nafia maanaam ak nasiha ak laabire gu am solo noonu la ko tuddee moom tomb boobu tey moom la ñu fas yéene fàttalente ak yéen mu mel ni weeru koor moom dafa bokk ci lenn ci juróomi ponki lislaam yi am ci wàccuwaay bu réeréy bu mu ci taxawee te moom suñu borom subhanahu wa taala mu wax ni yéen ñi nga xam ni gëm ngeen yàlla farataaleef na ci yéen woor kem niñ ko farataale woon ci ñeleen jiitu woon li tax loolu nag mooy ngir ngeen jëlee ci ak ragal yàlla maanaam ngeen di bàyyi xel seen borom ba lépp loo xam ne lu muy tere la ngeen di ko moytu seen kem kàttan waaye tamit lépp lu baax lu muy digle ngeen di ca def la ngeen man lépp te loolu da ngeen ci nekk su weer wi génnee tamit ngeen sax ci loolu loolee ci ngeen di dem ak bàyyi xel gu ngeen di bàyyi xel seen borom ci biir weer wi loolee tax ngeen mën cee jëlee nag ak ragal yàlla moom weeru koor nag dafay weeru màgg lool te alquran ju tedd ji ñu yore di ko jàng muy téere bi yàlla wàcce ci ñun ci biir weer wi la ko wàcce ci foofee nag la suñu borom subhanahu wa taala wax ni ci alquran jooju ni fa man shahida minkum shahra falyasumhu koo xam ni yàlla dogal na nga teewe weeru koor bi muy ñëw fekk la fi te am nga kàttan am nga ak weer mën nga woor weer wi kon bu boobaa na nga woor weeru koor wi lépp daldi cay am lennat ci ay ngant yu mu ca tudd wax ni ku ko ca am nag su ko defee mën naa jàpp bis yooyee mu am ngant su weer wi jàllee mu fay ko wa man kaana minkum wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatum min ayaamin uxar yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra moom weeru koor nag dafay weer woo xam ni dañu ko war a fonk te fonkel gi moo ngi dalee ci bu ñu waree séntu weer wi jullit ñëpp maase génn dem xooli ba xam daañu ko gis ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'bana 30 yawma mu wax ni yéen jullit ñëpp li ma leen di dénk bu leen di wooree nu mu leen neexee waaye su ngeen demee ba weeru Sha'ban ñëw ba ngeen yegg ca ñaar fukkeelu fan ak juróom-ñeent ni ngeen dem séntu ci weer wi xool ba xam da ngeen ko gis su ngeen ko gisee kon ngeen fas yéene ci guddi googu fas yéene woor weeru koor te xam ni tàbbisi na su fekkee nag bi ngeen séentoo foofu dafa am ay niir yu fa nekk ba tax mënu leen a gis weer wi kon bu boobaa na ngeen mottali Sha'ban mu mat fanweeri fan su ko defee nag ngeen daal di fas yéene jàpp te woor weeru koor wi su ngeen demee tamit ba ca di séentu weer wi ci weeru korite
waaw bu ngeen yeggeeti weeru koor bu amee ñaar fukk ak juróom-ñeent ngeen def kem ni ngeen defoon bi Shaaban amee ñaar fukki fan ak juróom-ñeent su ngeen ko gisee ngeen dog te xam ni koor gi jeex na. su ngeen ko gisul nag ngeen mottali weeru koor wi ba mat fanweeri bis. moom nag weeru koor dafay weeru màgg te bari lool ay ngëneel. am na bis bu tedd bu màgg bu ci nekk ñu koy wax laylatul xadr. moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni man saama ramadaana imanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min zambi. weeru koor woowu képp ci yéen jullit ñi koo xam ni teewe na ko te man ko woor mu woor ko te ànd ko gëm yàlla ak sàkku tiyaaba lu man ci lu baax def ko kookee de daañu ko jéggal bàkkaaram yu njëkk yépp lam defoon ci bàkkaar njëkk weer wi danañ ko jéggal. waaye tamit guddi gu tedd gi ci nekk ñu koy wax laylatul xadr ku ko taxaw def ci ay jaamu yàlla ak i nawaafil ànd ak gëm yàlla ak di fàggu tiyaaba ñu jéggal ko tamit ay bàkkaaram yépp. mu mel ni doomu aadama bi ay jëfam yépp dañu ko koy fulal. ful googee nag fukk bu ci ne lu mu def ci benn ci lu baax ñu fulal ko fukk. waaye cekkam yéeneem ak sellalam mën naa tax ful googu ñu yokk ko bam yegg ci juróom ñaari téeméeri ful. moom la xadis ba waxoon ni kullu amali ibni aadama yudaaf alxasanatu bi asri amthaliha ila 700 diaf. mu mel ni koor dafa am wàccuwaay boo xam ni sunu boroom rekk moo ko xam. moo tax ca xadisu xudsi boo xam ni Buxaari ak Muslim nettali nañ ko moom yàlla dafa wax ni doomu aadama bi day lépp lum jëf moo ko moom ay jëfam la. waaye illa sawma fa innahu lii wa ana ajizi bi yadau shahwatahu wa taamahu wa sharaabahu min ajli. mu wax ni doomu aadama bi day jëf yépp yu muy def ci lu baax na xam ni boppam rekk la ko defal ba mu des koor moom ku ko def man nga ko defal te man maa la koy fayal sama bopp duma bàyyee kenn mu di la ko fay bu ëllëgee boo ñëwee sama kanam. ba tey moom ci xadis boobu xadis suñ boroom wax ni ki woor li tax ma koy fayal sama bopp dafa bàyyi ay bànneexam yépp ci biir weer wi waaye tamit lekk yi mu mën a lekk yépp mu bàyyi ko te sama jëm rekk tax. ni ko noonu tamit naan yi mu mën a naan ak xeetu naan yi ni mu baree te neex yépp mu man ko muñ bàyyi ko ngir sama jëmm moo tax man duma ko bàyyi kenn maa koy fayal sama bopp. kon loolu danañ ci xamee ni weer wi am na wàccuwaay bu màgg bu mu am. ba tey ñu wax ni ki woor danay di am ñaari mbégte. benn bi moo ngi koy am saasu wooree ba ngoon ba ñu defaral ko ndogalu mucc ayib tegal ko mu xam ni waxtu dog wi kat lee mu jot. foofu nee na ki woor dana fi ami mbégte. waaye tamit saa su demee ba ci kanamu boroomam xam ni koor gi mu doon def moom rekk la ko defal foofee day dana fa am mbégte. ba tey hadis ba wax ni wala xaluufu fami saa'im atyabu inda allahi min rihil misk. ki woor léeg-léeg su demee ba digg bëccëg gémmiñam day tàmbali di am soppeeku am xeet gu mu commencé am. waaye nee na xeet googu di commencé génn ci xeetu gémmiñi ki woor na xam ni moo gën a teey moo gën a neex fa yàlla xeetu misk te ku ci ne xam na ni misk parfum bu neex la. waaye nee na gémmiñu ki woor xeet gu naqari googu muy nur ni moom la am moo gën a neex fa yàlla parfum misk fa moom. ba tey hadis mi ni koor dafay pakk maanaam dafay baaraas boo xam ne day baare nit ki digganteem ak safara. saa soo xam ni kenn ci yéen woor na ne fexe ba bu muy wax ay caaxaan wala muy def ay caaxaan jëmee ko ci ay jigéen. waaye tamit bu muy coow lu bari ak ku ko ci mën a xëcc ne moytu coow loolu. ku ñëwoon sax bëgg ko ŋàññ wala mu di ko xas wala mu di ko saaga ak ayibal gum ko mën a ayibal te fekk moom mu woor hadis bi nee na ko wax ni man de dama woor te lu may xeex ak i xuloo ak i xastente ak i saagante waaye yow na nga téye sa bopp. kon koor moo mel noonu wàccuwaay bu réeree la amee doon weer wu ñu war a fonk lool war ko wormal lool nag ndax alquran ba tey moo wax ni
wa man yuazim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbih. képp koo xam ni yëg na ni lii day lu yàlla fonk la, lu yàlla wormal la, lu yàlla màggal la, nga wormal loolee màggal ko ba lenn luy nuru ak doyadal doo ko def, wala nga koy def ci biir loolee yàlla wormal te màggal ko, yow de loolu nga def moo gën ci yow. waaye ku ko ñàkkal worma, ñàkkal ko fayda, di def lu la neex, faale woo ni sax weer wi weeru màgg la, na xam ni loole day musiba la ci moom te yëgu ko. moo tax sëriñ bi ci nasiha boobu mu waxoon ni nasiha la bu am njëriñ lool, daf ko dale woon ci i'lamu anna al maasiya manhiyatun fi kulli shahr wa wukkida nahyu fi shahri ramadan. mu ni yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di dénk di leen laabire, di leen xamal ni mooy yàlla moom yàlla daf koo tere ci mboolem weer yi yëpp waaye tamit tere gam ko doon tere saa su weeru koor yu duggsee na ngeen xam ni tere googu dafay gën a diis. loo defoon doon ci am benn bàkkaar, boo ko defee ci biir weeru koor mën nga ci am fukki ci ay bàkkaar. moo tax kon tere ga dafay gën a diis fa moom. na ngeen di moytu bu baax def lu ñuy tere ci weer yëpp, waaye nag na ngeen ko doon moytoo su weeru koor duggsee na ngeen ko gën a moytuwaat bu baax a baax. mu wax ni jëlee nañ ci lenn ci worom xam-xam yi ñu wax ni anna yawma alqiyamati yu'ta fihi bi abdin wal malaikatu yadribuna fa yataallaqu bin nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam fa yaqul ma dambuh fa yaqulun adraka shahra ramadana fa asa allaha fihi fa yuridu an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam an yashfa'a fihi fa qiila lahu ya muhammad inna qasmahu ramadan fa yaqulu an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam ana bari'un mimman qasmuhu ramadan. sëñ bi wax ni bis penc day waroom xam-xam yi nee nañu ni danañu fa andi ab jaam, malaaka yi jàpp ko di ko dóor ay dóor yu méttee métti ba jaam boobu day mujj jafandu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg mu xettali ko, ñaanal ko am ram mu fa yàlla, te ñooñee bàyyi dóor yi ñu koy dóor. ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni waaw jaam bi moom lu mu def ba tax ñu koy duma yi. nee na malaaka yi ni ko kii day weeru koor dafa jot mu mooy yàlla ci biir weer wi moo ko yóbbee lii ñu koy def, muy mbugal mi ñu koy mbugal di dóor yu metti yi. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am yërmande ci jaam boobu, bëgg koo ñaanal yàlla am tinu ba ñu bàyyi dóor yi ñu koy dóor. nee na am kàddu gu wax ca kaw ni ko yow muhammad, kooku day ki xuloog moom ba tax ñu koy dóor mooy ramadan, mooy weeru koor. kon na nga fexe ba sa loolu ngay bëgg a def bu ko sa xel xalaat. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni man de deñ naa ba set wecci ci koo xam ni ki xuloog moom ba yóbbee ko mbugal mi mooy weeru koor. kon loolu mbokk yi danañ ci xamee ni ñàkk a fonk weer wi ba tax nga def ci ak mooy yàlla dana yóbbee nit ki mbugal mu metti moo xam ni kenn mënatula ràmmu. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moom mi nga xam ni mboolem sufaa yi mooy seen njiit, te ku mu ràmmut boo moytuwut kenn mënatula ràmmu. moom ci boppam lañ xamal ni moom amul ndigalu ñaanal la am ràmmu. moo tax kon weer wi war naa fonk lool ba jar naa fonk lool ba lépp lu di ak mooy yàlla ñu di ko ci moytu, waaye nag wormaal ko lool tamit ba lépp loo xam ne ay caaxaan la ñu bañ ko cee def. ñu xam ni tamit ñàkk fonk weer wi dana yóbbee nit ki mu ñàkk ràmmum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dana tax ëllëg bis penc yonent bi du ko mën a ràmm, te ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënta ràmm kookee na xam ni faaw rek toskare ñeel na ko. ba tey ci nasiha boobu sëriñ beng ci wax ni am na am majuus boo xam ni dafa gisoon doomam bu góor mu lekk ci bëccëgu weeru koor, waaye dem ba ci kanamu jullit ñi mu dem doon lekkee foofu la muy lekk. bi mu gisee doomam bu góor mu def loolu, nee na daf ko dóor daan ni ko lima la xafista xurmatal muslimina fi ramadan. yow sama doom
lii nga def ana noo ko mane, nan nga mën a gisee mbokki jullit ñi ñu woor ba bëccëg ngay dem di toog seen kanam yore sag lekk di ko lekk ci ñoom, lu tee nga wormaal leen, wala boo leen wormaalul sax nga wormaal weer wi ñu nekk ba tax ñoom duñu ci lekk ci bëccëg bi. nee na bi mu defee loolu moom majuus boobu fa maata fi dalika al usbuu, ci semaine yooyu rek mu daal di faatu. bi mu faatoo sëñ bi wax ni fa ra'aahu aalimul balad fi nawmin wa huwa fi ljanna wa qaal alasta kunta majuusiyan qaal bale walakin lamma xadartu wafaati akramani llahu bil islaam li ixtiraami shahra ramadan. mu ni majuus boobu bi mu defee loolu ci semaine yooyu mu faatu, am na boroom xam-xam bu mag bu dëkkoon ci dëkk boobee majuus bi dëkk di ab jullit, dafa tëdd ba guddi di nelaw, wala boog ci ay nelaw la gis majuus boobu mu nekk ca biir aljanna. bi mu ko gisee yàlla tawféexal ko moom ulama bi wala aalim bi, mu man ko laaj ni ko waaw yow xanaa nekk woon am majuus fii ci àdduna bi ngay dund? mu ni ko axakay am majuus de moom laa woon, maanaam gëm ma woon yàlla, gëm ma woon benn yonente, ay xërëm rekk laa daan jaamu. kooku mooy majuus. mu ni ko waaw kon ana lan moo la dugal aljanna? mu ni ko waaw loolee de li ma andi fii, bi ma demee ba toll ci war a faatu, sama àpp jot, yàlla daf ma terale ma faatoo ci diine lislaam. li ma ko may nag lenn rekk la, mooy wormaal gu ma wormaaloon weeru koor ba man xalaatuma woon a lekk ci bëccëgu weeru koor, wala sax may lekkee ci kanamu jullit ñi ngir wormaal jullit ñi ci biir weeru koor ak wormaal weer wi. ba loolee moo ma yóbbee woon bi ma gisee sama doom mu lekk ci bëccëgu weeru koor ci kanamu jullit ñi, ma duma ko dumay metti ni ko nag bu ko defati, del wormaal weer wi, rawatina boo gisee jullit ñi fexeel ba bu lekk ci ñoom. kon loolu am majuus moo ko def, yàlla terale ko lislaam. ana kon su ko ab jullit defee yan ngëneel moo ko ciy fekk? kon ñi nga xam ni sax am nañu ngànt te dooni jullit ba duñu woor ci bëccëgu weeru koor, nañu wormaal weer wi, fexe bay bañ di lekk ci kanami mbokki jullit ñi, ndax kii moom mujj gu rafet gi mu am wormaal weer wi moo ko ca yóbbu. kon lépp luñ mën a joxaat gëdda ak joxaat worma ci weer wi ñu dëgmal di weeru koor, nañu ko bàyyi xel te jëm ko def suñu kem kàttan. suñu ko defee yàlla mën nañoo defal tawfiq ak ndimbalam, wàcce ci ñun yërmandeem ak ngëneelam ci darajay weeru koor wi ak ci darajay sang yu baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak suñu sëriñ bi Cheikhul Xadim. kon ñu taxawlu foofu. wasalaamu ala man ittabaa alhuda. huqa albukaau ala saadaati amwaati tabki al araadi alayhim